Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à Pout. akay ba mango ji rak ne kay 1937 à Pout ci faire pelé fek mango gi am man intérêt la bu bon sax mango ñor na may Pout ci faire pelé akay fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala toogal na ne yaa ngi Sénégal xam nga lan mooy njëriñu fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax awrawu nooy képp koo xam ne boo dee jot soxna nga gaaw àgg ak lépp luy jafe-jafe yi néew kàttan boo takkee fas gi tàggu moom li ko tàmbalee feebar boo xam ne si biir mbax la tàmbalee ba si tànk yu metti muy ree muy lépp lu mën doon rek boo takkee tàggu moom fas gi nag dama ko yàgg waxee ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko ma bàyyi joxe fas gi te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la képp koo xam ne jëflante nañ incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan jërëjëf. ok attachez vos ceintures immédiatement li gën a fucc ci kele xibaar yi maanaam les dernières nouvelles de la guerre sama guerre ba jeex na ci faire pelé guerre bi ci faire pelé Baye Donald Trump yooyu yàbbi woo Vladimir Poutine ni ko bëgg naa ñu waxtaane àdduna comme maa naroon na taal àdduna wax dëgg yàlla génn na naaj ba set wicc ci faire pelé wicc kay la wax lee rek ay Donald Trump nee na génn na ci guerre ba set wicc man Vladimir Poutine bërki démb laa toog sab écran di seetaanaat guerre bi gis missile bu mel ni 31 décembre sans bët ci rek fokk del meg chaîne ay dorom ba ngay saaga rek ak yow de fokk del meg yu moom Donald Trump nee na ko ñu si mit na yàgg na te li ma gën a yéem mooy te jaaxal ma ba tey amul benn góor boo xamante ne armé nga missile sànni ko réew ma nga xam ni moo di Israël bàyyi Kim Jong-un daat koy feelu ni ko Poutine may ma foofu Trump te li nga umpule mooy guerre bi li muy métti ñu ci yàgg lool waay jigéeni Iran yi ñoo doon bombardé li nga xam ne moo di Israël ci faire pelé xeex bi métti na yàgg na waaye ba tey loxob góor duggagul ci guerre bi barke yow mal xiyam am nga chance nag Iran wax dëgg yàlla ay jigéen la booleel ci guerre bi waaye bu la boole woon ak góor yi rattu say uy guerre waxoonte daanaka jigéen ñi doon guerre wute jigéeni Sénégal xibaar yi du ma ko joxe la science élevée di day daw sama yaram bi sax njagamaar yi xibaar yi du ma ko joxe njagamaar yi Iran yi di nekkate ñoo doon bombardé àdduna bi yow nay ndak coono man kay naka jekk ma ni missile bii noo góor sànniwu ko du découragé moom dalay topp ba ci miiru wis bi nga yéeg mu yéeg nga wàcc mu wàcc lëfa nga ci guerre bi de man de wax dëgg yàlla musuma gis ci daa ma ne ko bu dee ñun suñu réew de wax dëgg yàlla mu lay cëggin tas na sama kër yàq samay gone rëjëgin taj loolu dong la jigéen nekk ci réew mi jigéeni Sénégal yi xolama guerre Iran bi guerre bi jeex na dernier xibaari guerre bi laa leen di jox nii dans un instant ci faire pelé dernier xibaari guerre bi jeex na sama guerre bi jeex na wax dëgg yàlla sama njagamaar yi gañe nañ guerre bi waaye dama xam ni lii jigéeni Iran yi lii ñu def ku ko def loon jigéenu Sénégal yii damay ragañ toog ci ordinateur yi wala déclencher missile toog fee naan mu lay jegin tas na sama kër yàq samay gone rëjëgin taj ràccagin taj jigéenu sénégalais yee taasu fecce ba nuruwul nit barke yow xoloma guerre bi regarde-moi cette guerre c'est les femmes qui sont gagné la guerre les femmes les njagamaar barke yow mal xiyam ñu bari ñu ngi may laaj naan ma waa xëri sa tub Kocc Barma bi comme yaay lom 12 connaît tout lan moo tax Iran guerre bi li muy métti loxob góor nekku ci ma ne ko ça c'est une humiliation loolu humiliation la ko jàngu ci histoire maga la ko nettali waa ji delluy laaj ku mën a laaj nga nag xëri lan moo tax Iran seen soldat jigéen yi bari Iran à l'époque ku ko jàngu ci histoire maga la ko nettalee à 1945 jàpp 1960 sax Iran da doon subir di sonn lool waaye maanaam seeni jigéen di dund li nga xam ni moo di viol pendant des années ci affaire rébellion maanaam toog bam neex la rek xooñ say xooñ sonn say sonn dugg biir Iran bombardé réew ma violé seeni jigéen dem seen yoon biñ demee ba les années
yaakaar naa 90 ci fer pele jigéeni Iran yi ci boppam xam nga dañ naan maanaam jigéeni lan talaatay ndeer yi xam nga ñun am nañ fi talaatay ndeer waaw ñun suñu jigéen bañ bëggee faj mer dañoo dugg ci néeg taal seen bopp ci fer pele ba tey Sénégal yaa ngi koy ndawoogat waaw day leer rek waaw day leer rek voilà ñun am nañ ci histoire day leer voilà kon Iran li tax mu bari ay soldats jigéen mooy à l'époque doon subir li nga xam ne moo di ay viol rebelle yi jékki-jékki dugg biir Iran maanaam di leen violer noonu di leen dóor noonu ci fer pele rebelle bu xunci àll ba ñëw installé say bombe attaqué violer dem sa yoon jigéen ñi noo toog ba benn moment jël seen engagement total engagé armée maanaam jigéen ñi ñoo toog ba mu neex leen jël seeni engagement total ak seeni responsabilité dem armée développé la nga xamante ni moo di réew ma ci fer pelle ci nouvelle technologie yi yees yi moo tax réew mu leen song puuf am ci birit maanaam armée ba boo bëggee dégg-dëgg barke yow mal xaab nit ña góor ña ëpp ñu jigéen ña day leer waaw ñun nag Sénégal fii yàlla def na am na nag ay soldats jigéen nga macha allah gàcce nga laama am na ñu ci am jom ay soldats jigéen ci am jom sax waaye ñii mu lay ci gën ci kër yëpp kër gu dugg sama ñun daal wujju mu lay ci gën wujju mu lay ci gën maa la dàq ceeb li may ceeb man ceeb rek laa man walla sama jëkkër takkal na ma wujj walla ñu ngi noonu ñun maanaam kii yee bokkul xel yee bokkul ñun suñ problème wujj ñun suñ guerre wujju ñun Sénégal suñuy jigéen moom suñu guerre wujju ok day waxtaan la rek dañuy waxtaan réew mi rek ndax ñu maa ngi yut sax waaw lu ma metti nag fi ne sama lor yi mënuma koo téye rek dafa am lu ma metti suñu jigéen ñi barke yow mal xiyam jigéeni Sénégal mu lay ca gin tas na sama kër yàq samay gone rëcc gin taj ràcc gin taj waaw jigéeni talaatay ndeer sax a tane ñoom danoo taal seen bopp dee ba dee ci ñi ak dee waaw waaye Iran ñoom bi leen lu mel noonu dalee jigéen ñaa jël seeni engagement ak seeni responsabilité ñoom ñëpp engagé armée xam nga nag Wolof Njaay day faral naan ku juddoo cim tàgg màgg cim tàgg kooku mu naawul jaaxali mbokkam barke yowmal xiyam ku juddoo ci Rome màgg ci Rome barke lu mu am mat laa lay jar ndax minu ko woon day leer rek jigéen ñoo ña jëloon seeni engagement intégré armée yàlla def ñu doon ay soldaar nekk seenub sëy teewul ña ngay sëy seenub sëy voilà yàlla def ñu am fa ay tuut tànk waaw jigéen ñan am foofe tamit ca réew ma doon seeni doom ñoom it judd ci biir armée xam nga rek am amuru armée moo tax soldaar sa bari ba ëpp xam-xam góor ña voilà moo tax bombardement yi waamee yu bari jigéen ñuy bombardé voilà dañuy waxtaan rek xam nga man bëgg ma leen métti yéen Sénégal yi waaw mu lay ca gin tas na sama kër yàq samay gone fer pele waa kay ñun jigéenu Sénégal moom ñun jigéenu Sénégal jonge man sama jikko ci di ngeen yéex a bombardé ma ne ko ci di ngeen yéex a bombardé de am ngeen jàmm am na ci jàmbaar nag xibaari tey man sama yaram bi da cee taayal sax parce que maanaam humiliation totale Iran a humilié le monde entier bu deen yaakaar ne États-Unis rek la Iran humilié de ñun ñi la gën a humilié ñun sinap sañse mbaraan voilà doxe ba 2 heures du matin minuit 1 heure am na ñoo xam ne sax dañuy tëb miir voilà foofu la réew mi tollu ci technologie voilà man moo leen toppee xam naa damay mujj xuloo ak yéen rek surtout sénégalais man moo leen toppee bàyyi ma tëb darka yow mal xam moo leen toppee damay mujj xuloo ak yéen aja man nag coono sama xol bi neexul de ka yow mal xam sama xol bi neexul sama xol métti na nag ka yow mal xam ma gisee jigéeni Iran yi bombardé man daal dama waaru man ñun de suñuy jigéen moom duma la ko nëbbu de day leer rek dañuy waxante dëgg ñun moom suñuy jigéen mu lay ca gin tas na sama kër yàq samay gone rajo gin tàcc ràcc gin tàcc day leer de bàyyi Cheikh Omar Diagne lu mu wax Davos est un forum bi nga xam ne forum tappale dëgg la dem fa du ngóor du ndam waxul dëgg la chance élevée It is